أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziare di leen balaq bu baax a baax di ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy enchaînement bi dafa mel na nag xaw nañ cee gëj waaye gis nga yi ma jëlandoo woon dafa bari il fallait que ma xaw ko wàññi topp ko par benn ba mu yegg parce que temps bi du ko maye loolu rekk la woon léegi nag gannaaw ba tasuuti saar bi jeex na moo tax léegi ma ne kon naa yeggale bii boole ko geneen yi ma kii woon kon loolu rekk la woon bu defee kon ñuy wéy di abonné bu baax a baax di aimer di partager ci képp koo xam ne mi ngi ñu doog a jot ci jataay yi mu tolloon nag ci jàngal ñu li nga xam ne moom la ñu wax xunuut waaw xunuut mu waxoon la ngëneel la dañ koy def ci jullik suba ca rakka bu mujj ba gannaaw boo jàngee faatiha ku saar laata ngay sujjo laata ngay rukkoo foofu la waxoon ne dafa la ñuy defee xunuut daf lay jàng nag baati xunuut yi mooy yan mu ne wal xunuut nag waxuwa moom waaw xunuut mu ngi nii allahumma inna nasta'inu ko ji la tàmbalee ba ci mulhiqun jiini bu ko defee nag kon dañ la koy firil ci wolof nga xam li muy tekk allahumma yow buur bi inna naka ñun nasta'inu ko danañu sàkku sa ndimbal wa nastaghfiru ko te ñuy sàkku sa njéggal xunóot ak ñaan la moo tax mu ne ko sunu borom ñu ngi sàkku sa ndimbal waaye ñu ngi sàkku sa njéggal wa nuuminu te ñuy gëm bi ka ci yow wa natawakkalu te ñuy wakkiirlu alayka ci yow nee na sunu borom yow rekk lañ gëm waaye ci yow rekk lañ wéeru wa nus nii danañu tagg alayka ci yow alxayra yiw wa kullahu léppam waaw danañu la tagg ci mboolem yiw wi ci mboolem lu baax nashkuruka danañu la sant wala nakfuruka te duñ la weddi waaw danañ la sant delloo la njukkal waaye nag duñ weddi njëkk déedéet ñu defal ci xéewal loolu danañ ko sant wa naxu te ñuy toroxlu làkka ñeel la wa naxlaxu te ñuy simmiku ci jëpp diine ju bokk rek sa diine wa natruku te ñuy bàyyi man ka nga xam ne yakfuruka dana la wetti suñu borom yow rekk lañuy toroxlul di wàccee suñu bopp waaye danañ set ci jëpp diine joo xam ne nekkul diine lislaam waaye képp ku la wedd sax danañ ko bàyyi duñ nekk ak moom allahumma yow buur bi iyaaka yow rekk na'budu lañuy jaamu wa nusalli te ñuy julli làkka ñeel la wa nasjudu te ñuy sujjóot wa nas'a te ñuy dox ilayka jëm ci yow wa naxfidu te ñuy gaaw nee na sunu borom yow rekk lañuy jaamu muñ ku may yow sunu borom yow rekk lañuy jullil sunu borom yow rekk lañuy sujjóotal sunu borom yow ci yow rekk lañuy dox gaaw jëm ci yow rekk lañuy dox jëm ci yow rekk lañuy waaxu jëm ci yow narjoo danañu yaakaar raxmataka sa yërmande sunu borom sa yërmande day yaakaar nañ ko te it wa naxaafu danañu ragal azaabaka sa mbugal al jidda may aji tar te nee na sa mbugal mi nga xam ne mbugal mu metti lay sunu borom ragal nañ ko de te inna azaabaka naka sa mbugal mulxiqun aji yayoo la bil kaafiriin ci way weddi ya te nee na ñun daal yayoowuñ sa mbugal daal ña ko yayoo mooy ña nga xam ne dañ laa weddi kon loolu mooy ñaanu xunóot nga gis ne ñaan gu am solo la suñu borom yow rekk la ñuy sàkku ndimbal suñu borom yow rekk la ñuy sàkku njéggal suñu borom yow rekk la ñu gëm suñu borom yow rekk la ñuy wéeru suñu borom danañu la tagg ci mboolem lu baax suñu borom danañu la delloo njukkal te duñ weddi njëkk suñu borom danañu la toroxlul wàccee suñu bopp sippeeku ci sa kanam suñu borom lépp lu dul diine lislaam suñu yoon nekku ca suñu borom danañu bàyyi képp koo xam ne gëmu la faalewu la kooku dañ koy bàyyi ñun suñu borom yow rekk la ñuy jaamu suñu borom yow rekk la ñuy jullil suñu borom yow rekk la ñuy sujjóotal suñu borom ci yow rekk la ñuy dox jëm suñu borom yow sa yërmande lu ñu yaakaar la sa mbugal lu ñu ragal la di ko moytu te sax nag ñun yeyoo wuñ ko kon loolu mooy ñaanu xunóot
mu ne wal xunóotu xunóot nag moom laa yekkoon du nekk illaa fi subhi dara ci suba nee na bu dee ci masabu Malik moom waaw moo tax gis nga mu yokkal la ci xaasatan inda maashiril malikiya voilà parce que yooyu moom ay waaye yeneen wax da ci am waaye daal bu dee ci masabu Malik moom nee na maanaam xunóot moom ci jullik suba rek lañ koy def waaye kenn du ko def ci jullik tisbaar wala takusaan wala timis wala gée bu dee ci masabu Malik nag voilà moo tax mu la xaasatan ci ak jagoo jullik suba rek moo ko jagoo waaye konte dana nekk xabla rukkoo yi njëkk rukkoo ba naanaa nee na laataa ngay rukkoo ca rakkaab ñaareel ba boo jàngee Faatiha ak saar ba pare laataa ngay rukkoo ngay def xunóot dégg nga waxoo moom nag sirrun ak yelu la maanaam kon xunóot da nga koy yelu mooy da nga koy jàng ndànk mais du lu ñuy jàng ci kaw déedéet ndànk nga koy jàng alhamdulillah wa tasahud mu ne taaye moom it sunnatun sunna la nee na taaye sunna la wa lafzuhu ay baatam moom taaye attahiyaatu mooy mboolem baat yi tegtale nuyoo wala sax attahiyaatu bam jeex nee na loolu mooy taaya gis nga mi ngi tàmbale attahiyaatu bi ba ci waaye fan la ko yemale ay gudd na de wa min azabin naar wa su'il masir dégg nga ba fii la yem bu ko defee moom it danañ ko leeral ci wolof insha allah kon loolu mooy taaya nee na taaya mii nag jàng ko sunna la wala su baati taaya nag boo ko xamut attahiyaatu mooy mboolem baat yi tegtale nuyoo lillaahi ñenn yàlla azzakiyaatu mboolem baat yi tegtale ak sell lillaahi ñenn yàlla at tayyibaatu mboolem baat yu teey yi asalawaatu mboolem julli ak xéewal yi lillaahi ñenn yàlla assalaamu jàmm aleyka yàlla nekk ci yow yàlla na nekk ci yow ayyuhan nabi yow yonente bi wa rahmatullahi ak yërmande yàlla wa barakaatu ak barkeem nee na mboolem baat yi nga xam ne dafay tegtale nuyoo ak màgg ak rëy lépp suñu borom moo ko yaayoo mboolem baat yi nga xam ne dafay tegtale ak sell suñu borom moo ko yaayoo mboolem baat yu teey ak julli suñu borom moo ko yaayoo mboolem lu rafet rek suñu borom ko yaayoo nan ñi ngi julli ci yow yonente bi jàmm yàlla yàlla na nekk ci yow ak yërmande ak barkeem assalaamu jàmm alayna yàlla na nekk ci ñun wa ala ibadillahi ak ci jaam yàlla yi as-saalihiina ñi dewey baax nee na yàlla jàmm yàlla nekk ci ñun ak mboolem gaa yu baax yi ashhadu danaa seede ne an naka lay mbir laa ilaaha amul benn buur illallahu bu may yàlla wahdahu moom rek laa sharika amul jenn aji bokkaale lahoo ñeel ko maa ngi seede ne benn buur a am mooy yàlla ku may moom doo buur waaw amul kenn kuñ koy bokkaale wa ashhadu maa ngi seede ne anna muhammadan naka muhammad abduhu jaamam la wa rasuluhu tey ndawam maa ngi seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la ndawul suñ borom la fa in sallamta nim sën mën nga baax de haza ci gannaaw lii ajzaaka mu doy la nee na bu dee dangaa wax attahiyaatu ba ci abduhu wa rasuluhu nee na loolu boo ko waxee rek bu la neexee sax mën ngaa sëlmal voilà loolu doy na dégg kon bu la neexee attahiyaatu lillah azzakiyaatu lillah tayibaatu assalawaatu lillah assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatu assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammad abduhu wa rasuluhu bu la neexee nga yem foofu voilà wa in shi'ta bu la neexee nag xulta nga wax lii bu la neexee nag nga dolli ci lii di waaj a ñëw voilà kon bu la neexee ça veut dire que kon bu la neexee it nga bàyyi ko voilà wa ashhadu maa ngi seede ne anna lazi nag la nga xam ne jaa dikk na bihi ci moom muhammad xaqun dëgg la maa ngi seede ne li muhammad indi dëgg la wa annal jannata naka àjjana xaqun dëgg la wa anna naara te naka sawara xaqun dëgg la maa ngi seede ne àjjana dëgg la lu am la safara dëgg la lu am la wa anna siraata naka siraat it xaqun dëgg la maa ngi seede ne it siraat mi ñuy wax naan dañ koy jéggi loolu dëgg la de wa anna saaxata te naka bis penc aatiyatun aji dikk la laa rey ba amul benn sikk sàkka fiihaa ci moom te maa ngi seede ne bis penc dana ñëw loolu awma ci dara lu muy sikk sàkk wa anna laaha te naka yàlla yab'asu dana dekkal man ka nga xam ne fil xubóor yi nekk na ca bàmmeel bu la neexee it man ña nga xam ne fil xubóor yi nekk nañ ca bàmmeel te it awma sikk sàkk ci ne suñ borom mboolem ñi dee ñu suul leen dana leen dekkal allahumma yow ñi voilà loolu it waxin la rek ñi dee nekk ci bàmmeel dana leen dekkal
parce que li général mooy ku dee dañ lay suul mais am na ñoo xam ne dee nañ te suuluñ leen mais teewul ku lapp ku lakk waaye teewul suñu borom ñëpp lay dekk. allahumma yow buur bi salli yàlla nga julli ala muhammadin ci muhammad wa ala ali muhammadin ak ci waa kër muhammad suñu borom yàlla nga julli ci muhammad ak waa këram wa raxamte yàlla nga yërëm muhammadan muhammad wa ali muhammadin ak waa kër muhammad wa barik yàlla nga dolli barke yow suñu borom ala muhammadin ci muhammad wa ala ali muhammadin ak ci waa kër muhammad kama sallayta niki nga jullee wa raximte te nga yërëmee wa barakte te nga barkeel ala ibrahima ci ibrahim wa ala ali ibrahim ak ci waa kër ibrahim fil aalamiina ci mbindeef yi innaka naka yow suñu borom xamidun aji yayoo cant nga majidun te aji tedd nga suñu borom yàlla nga julli te sëlmal ci muhammad ak waa këram yàlla nga yërëm muhammad ak waa këram yàlla nga barkeel ci muhammad ak waa këram niki nga jullee yërëmee barkeel ci kër ibrahim ak waa kër ibrahim moom nag moo ko indee nii waaye bëri na ay façon am na ñu ko indee naneen waaye boo ci mokkal rek baax na allahumma yow buur bi sal yàlla nga julli ala malaikatika ci say malaaka wal muqarrabina ak ñu jegeel ña mooy sa gaa yi nga xam ne dañoo jege suñu borom mooy mu al muqarrabin am na it li ñuy wax al malaikatul muqarrabuun dégg nga malaaka yi dëgg la ñoom ñëpp jege nañ yàlla waaye am na nag ñu gën a jege yàlla muy ñeenti malaaka yooyu wa ala anbiyaika suñu borom yàlla nga julli ci say yónnente ñu soloo ñi wal mursalina ak yónnente wa ala ahli taatika ak ci ñañ topp sax ajmahiina mboole seen mooy gaa yi nga xam ne dañ lay topp ñoom ñëpp yàlla nga julli ci ñoom allahumma ya buur bi ixfir yàlla nga jéggal lii ñeel ma wali waalidayya ak ñeel sama ñaari waajur yàlla nga ma jéggal man mi wax jéggal samay ñaari waajur wali ay matinaa ak samay kilifa yàlla nga leen jéggal wali man ak ñeel képp koo xam ne sabaxanaa wali ay matinaa ak ñeel sunuy kilifa yàlla nga leen jéggal wali man ak ñeel képp koo xam ne sabaxanaa jiitu nañu bil imaan ci ngëm yàlla maxfiratan ak jéggal azman gu aju dogu nee na kon suñu borom képp koo xam ne maanaa suñu kilifa la woon te jiitu wala suñu kilifa gu fi ne ak mboolem ña jiitu te amee ak ngëm yàlla nee na ñoom ñëpp suñu borom yàlla nga leen njéggal goo xam ne day far mboolem seeni bàkkaar allahumma yow buur bi inni naka man asaluka dinaa la ñaan min kulli xayrin ci wépp yiw sa alaka ba mu ñaan na la minhu ci moom muhammad nabi yu ko kay sab yonante sallallahu doole te allahu yàlla alay ci moom wasallam tamit doole musal suñu borom mboolem luy lu baax te yonante bi alayhi salaatu wasalaam ñaan la ko maa ngi la koy ñaan wa a'uuzu te danaa muslu bi ka ci yow min kulli sharrin ci wépp ay istahaasaka moom muslu na minhu ci moom même muslu na la minhu ci moom muhammad nabi yu ko kay sab yonante sallallahu alayhi wa sallam suñu borom lépp lu bon lépp loo xam ne aw ay la te yonent bi alayhi salaatu wasalaam muslu ko ci yow pour nga musal ko ca suñu borom loolee maa ngi koy muslu ci yow kon lépp lu mu la ñaan ci aw yiw maa ngi la koy ñaan lépp lu mu muslu ci yow it ci aw ay suñu borom maa ngi la koy muslu loolu ñaan gu matale la ndax suñu yonent bi moom lépp lu di yiw rek ñaan la ko yàlla lépp lu di ay rek ñaan na yàlla mu musal ko ci allahumma ya buur bi ixfir yàlla nga jéggal lanaa ñeen ñu maa la nga xam ne xaddam naa jiital nañu ko wa maa ak la nga xam ne axar naa yeexe nañu ko mooy mujj nañ ko wa maa ak la nga xam ne asrar naa nëbb nañ ko wa maa ak la nga xam ne alan naa feeñal nañu ko wa maa ak la nga xam ne ante yow axlamu yaa gën a xam bi ci moom min naa ci ñun sunu borom yàlla nga ñu jéggal mboolem lañ def ci ay bakkaar te muy lu jiitu mboolem li nga xam dañ ko def ci bakkaar te muy lu mujj defaguñ ko sax sunu borom yàlla nga ñu ko jéggal mboolem liñ def ci bakkaar te muy lu feeñ te muy luñ nëbb lu kenn gisut suñu borom loola yàlla nga ñu ko jéggal mboolem lañ def ci bakkaar te muy loo xam ne dañ ko feeñal suñu borom yàlla nga ñu ko jéggal ak mboolem li nga xam ne sax xëy na ñun sax xamuñ ko te yow yaa ñu ko gën a xam neen loolee suñu borom subhanahu wa taala yàlla nga ñu ko jéggal nit ki sax mën naa def ba def lu de xamut moom waaye yàlla moom dara wumput ko rabbana yow suñu borom aatinaa yàlla nga ñu jox fi dunyaa ci àddina xasanatan rafet wa fil aaxirati ak ci àllaaxira it yàlla nga ñu jox xasanatan wa qinaa te yàlla nga ñu fegal azaaban naari mbugalum safara nee na suñu borom yàlla nga ñu jox ci àddina xasana mooy lu rafet bu àllaaxira it noonu yàlla nga ñu ko defal te it yàlla nga ñu fegal maanaam mbugalum safara mu ne bi an taj'ala baynana wa baynaha wiqaayatan wa maani'an min azaabiha wa laysa haadha illa saata rahmatik wa fadlik wa awfik dégg nga
kon nga def suñ digganteeg safara ak loo xam ne moo ñu koy fegal moo ñuy tere ba duñ gis duñ taseeg mbugalum safara te nee na loolu moom mi ngi mën a amee rek ci sa yaatu yërmande ci sa yaatu ngëneel ci sa yaatu njéggal wa axusu te dinañu muslu wa axusu dinaa muslu bi ko ci yow min fitnatil mahyaa ci fitnay dund wal mamaati ak dee waaw fitnay dund ak fitnay dee wa min fitnatil xabri ak ci fitnay bàmmeel wala it maa ngi cay muslu wa min fitnatil masiixi dajjal ak ci fitnay masiixu dajjal moom it maa ngi cay muslu wa min azaabi naari ak ci mbugalum safara moom it maa ngi cay muslu wa suu il masiire ak ñaaw mujj waaw mujj gu ñaaw moom mat naa ñaan kon loolu mooy ñaan gi nga xam ne mooy ñaanuk maanaa taaya kon bu la neexee mën ngaa tàmbalee atahiyaat ba fii bu la neexee it nga yem fam la njëkkoon a wax loolu amul benn problème waaw kon foofu lañ ci yem lépp lu ci jub ci borom bi la ñu koy sant lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu bu ko defee kon dana la ñëwaat ci leçon bi ci topp muy wax ci li nga xam dañ koo sib ci julli asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu